yàlla yokk leer ñu ànd ak suñu al ustaz Abdul Xaadim Seen di jëmm ju xeebu lool waaye nekk ci al azhar bu Cheikh Mouhamad Al Murtada ginnaaw bi mu gane àdduna ci ñaari waajuram yi tëdd ci atam 1994 waaye bi mu jógee foofu ci la xàmmee ci la ko dugale ci daara Cheikh Mouhamad Al Murtada al mujahid al akbar ginnaaw loolu bu tàmbalee ci al azhar bu ñuy wax Badiane Góora bi mu fa jàngale ñi wax marxala ibtidaiya muy primaire ginnaaw boobu nag mi ngi jógee Badiane Góora dem dëkk bi ñuy wax Mexel Lambaay di dëkk Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yàlla na ko yàlla yokk leer dem fa jànge fa li ñuy wax marxala ibtidaiya yëgal fi am jàng muy shahada ibtidaiya muy certificat ñu ko am 2010 ginnaaw loolu mu dugg ci marxala al adadiya am fa li ñuy wax shahada adadi muy BFEM mi ngi ko am atam 1900 astafurlah mi ngi am atam 2014 après bu jógee ci adadiya boobu ci la dem dégg ci benn concours ñu tuddee ko institut al islamia bi nekk Grande Mosquée de Dakar ginnaaw bi mu jógee foofu def na fa ñaari at ginnaaw bi mu jógee foofu dem ca dëkk bu tedd ba di Touba Mbacké ci dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dem ci daaray Cheikh Mouhamad Al Murtada al mujahid al akbar muy daalu alimul xabir ndaam mi ngi fa def ñaari at am fa li nga xam ne mooy shahadatayni mooy baccalauréat ak bawu état bi ginnaaw boobu nag dem na ci li ñuy wax entrepreneur mooy ay naari société yoo xamante ni ci langue bi ni làkk ñoom ci la leen firil li nga xam ne mooy olof muy naar kasalika bu jógee foofu ci lañ ko orienté mu dem ci jamaa Cheikh Anta Diop bu Dakar ginnaaw boobu Serigne Khadim mu am fa ñaari at ginnaaw bu jógee ci jamaa Cheikh Anta Diop boobu ci la dem ci yenn ci al azhar Cheikh Mouhamad Al Murtada jàngale fa lu ci mel ni jaar na ci nga xam ne mooy Grand Folek di jàmbaar joo xam ne ni ba tey mi ngi yëgale am njàngam yenn ci al azhar wala ci jamaa yi waaye ba tey mi ngi jàngale ba tey tuut tànk boobu di doomu dëkk bi di ko xeebu lool tey nag mu war ñoo andil benn dem ci temi yeedaate yi wala yeete yi muy ataawunu bayna al ixwat al faridatu al diniya wa daratu al ijtimaiya mooy solidarité ci biir mbokk yi diine ji waaye mbokk yi ñu ko tënk ci juróom-ñaari poñ kon xam naa du ñu def nen rek du jox al ustaz tafadalka mashkura ya seydi mel ne gën a wàccee am ñaam nga xam ne dafa mel ni yow da nga war a ñaanal sa mbokkum jullit ci musal la ci noonoo waaye musal la ci xëccoo wala ŋaayoo xeeti dimbalante yi nag mën nañ koo classé ci ñaar ndax mooy dimbalante gi ma waxoon léegi ci biirum bokk muy ci laabire wala agal yàlla wala dimbalante ci am noonu te boobu nag yàlla dañu koo tere mu mel ni moroom xam-xam yi taxaw nañ ci wax ci lu baay ci ñaari xeeti dimbalante yooyu naka la ngay dimbalante nag ci agal yàlla yow sa mbokkum jullit wala sa dëkkandoo naka ngay dimbalante moom ci lu agal yàlla mooy dee ko ñaax fekkee da nga gis ne sa mbokk mi ngi def naka si dul noonu woo ko ba mu ñëw nga laa biire ko ndax innama diinu nasiha ndax yàlla nee na wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihat waaye lam bujje nag mooñu dafa jóg wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr mooy ñi laa birente ci
dëgg waaye di laabirante ci muñ. boo xoolee suñu borom wax na ay aaya yu bari ci naka la mbokkam jullit di dimbalante ak mbokkum jullitam ci ragal yàlla, ndax yàlla suñu borom nee na maa leen bind yéen ñëpp ngeen xamante, wala maa leen bind ngeen xeetoo, waaye nee na kenn gënul kenn. ki gën ci nit ñi daal yàlla nee na mooy inna akramakum indallahi atqaakum. yàlla daal nee na ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla. waaye ba tey dimbalante ci ak lu baax nag mooy ngay dimbalante sa mbokk ci ñàkk gum am bu ko dal nga dem jàppale ko ca, taxawu ko, xam ne sa mbokk mi yàlla moo la digal nga dimbalante. waaye ba tey dafa am ñaari xeeti dimbalante yu mën a tàkkale, muy wàllum matériel wala matériel, maa ngi déglu, ak wàllum dégg-dégg maanaam, mooy loo xam ne ni kenn mënu koo laal. mën nga dimbali sa mbokk ci loo xam ne mën koo jël duut ci baar, comme nga mbokk yi jigéen ñi masalan bu fekkee kenn dafa soxla ab ceeb wala lu mel noonu nga lebal ko ko, te boole ci sutura nag ak bëgg koo lebal. waaye bokk na ci tamit mooy nga gis sa mbokk mu xay na nii xëy na ay situation demul noonu, nga gis ne yow mii jàppute ne nga dimbali. waaye fekkee xeete dimbalante bi nga xam ne nag kenn mënu koo dut baaral, man na ne mooy dimbalante bi nga xam ne wax naa ko léegi mooy laabirante ci diine, ndax diine kat daa doon diine joo xam ne nii dañ koy war a laabirante. waaye bokk na ci laabire gi ba tey mooy nga koy tere lu bon di ko déggal lu baax. jullit bi def loolu nag suñu borom nee na dina ko muccal fii ci àdduna ak ci àllaaxira, muy xadis bii may waaje wax. ndax Abu Hurayra dafa nettali ab xadis jële ko ci yónnate bi, te yónnate bi yàlla nee na wa maa yantiqu anil hawa, li mu wax lekk noonu la du wax ci am neen. yónnate bi di wax ne képp ku fajal sa mbokkum jullit bépp ab tiis bu ko dal wala ab mbir bu ko dal, yàlla nee na dina ko fajal mettiit ya wala tiis ya am yowmul xiyaama. ñëpp a xam na ne yowmul xiyaama day teew, mooy bis ba nga xam ne mooy bisab taxawaay, ñu bàyyi ko xel. dañuy wax nag yowmul xiyaama ñaare xiyaam la muy dee nit ki tey jii. bu ñëpp dee nag mooy yowmul xiyaama bu mag ga, te yàlla nañu yàlla def lu baax ba duñ fa demee yàlla di muñ. nee na tamit képp ku suturaal sa mbokkum jullit yàlla dina la suturaal fii ci àdduna ak àllaaxira. kon mbokk yi mën nañoo dégg foofu ne sutura tamit lu am solo la ci wàllum dimbalante, ndax sa mbokk kat mën ngaa doon koo xam ne ni da lay dénk, day ñëw di la dénk, kon dénk googu ma lay dénk war kaa amal sutura ci loolu mu la dénk. waaye la mujjee moo am solo ci xadis ba, allahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axihi. mu ne yàlla moom mi ngi dimbali ab jaamam li fekk mi ngi dimbali mbokkam jaamam. kon ñu bàyyi xel ne ndakate sooy dimbali sa mbokkum jaam yàlla mi ngi lay dimbali. kon ñu mën na dégg ci xadis boobu ne dimbalante ak bokkoo def naa lu am solo la fii ñu nekk.
solo mooy si Tuubaa dañoo dénk ñu doon ay mbokk kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala adwaani man xabbal al aql alladi tuhibbu li nafsihi wadaan rab ne na yéen julli ñi nekk leen ay jaami yàlla ay mbokk ci lu dul soxorante wala noonu kon mbokk yi nee na 5 minutes moo ci des ñu jéem a tënk rek nee na ki nga xam ne day bëgg mbokkam yàlla dina ko gërëm waaye xadis bu am solo tamit ci bëggante mbokk ndax yonent bi daw sallallahu alayhi wa sallam day wax ne kenn du gëm ci yéen lu dul li mu bëggal boppam jullitam la bëggal boppam kon na ci mën a déggee foofu ne naka jullit bi ci wàllum xalaat rek mënut a bëggal boppam lu dul lu baax kon bëgg lu baax loolu nag comme que sa bopp ngay bëgg lu baax kon sa mbokkum julli nag dee ko yéene lu baax ci tënk rek suñ bëggee dimbalante nag faw ñu jàpp point yi may bëgg a wax ci tënk ndax waxal na ci lu ay xët yu bare bare xëy na thème bi waaj nañ ko waaj lu xaay ni dañoo jàppoon ne 1 heure de temps lay doon ba waaj nañ lu toll li ci 34 pages yoo xam ne gëstu nañ ci ay téere yu wér ci li ñuy wax waaye comme temps bi dafa xat ñu tënk ko comme ni ko mbokk yi waxee foo soppante am ñu mën a jàppalante soppante bëggante waaye mënut a ñàkk tamit ñu bennoo dañuy wax ne l'union c'est force ak ittifaadu quwwa comme ni koy waxee misaal bi ma ci jël bi ñuy baas yi tey suba kenn sonn est-ce que baas ndax boobu la ma ko doon baas dinaa xàccandoo dóorandoo te yàlla loolu la bëgg ndax yu sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ñi nañ nekk comme tabax ni muy tegaloo ca kaw móol bi am na móol bu xam ne ni dafa nekk suuf bi ci kaw noonu la demee ba tabax bi jiitu nee na ab jullit ak mbokkum jullitam noonu la war a mel waaye